رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا بي خلقنيت اليوم عبد اللومي قديما دواما بالذي اختاروا به خلقنيت اليوم عبدا بذكري الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين أما بعد فهذا اليوم يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد فاذكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يختفيه صلى وسلم عليه الله في آله وصحبه وكل من طلاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen baalu àq tey sàkku ñëpp it baal ñu àq di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu nangul nu sunu jaamu yëpp yu jiitu ak yi bëgg a ñëw jéggal ñu sunuy bàkkaar ci lu mu xam ak ci lu mu xamul ci lu ñu tey ak ci lu ñu teyul ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul mbokki jullit yi xam nañ ni bis bu tey bii bis bu màgg la ci mottali ndigal loo xam ni dafa jóge woon ci sunu boroom jëm ci jaamam bu mag ba te mooy yonante bu mag ba nga xamee ni sunu boroom nangu woon na jox ko ndigal la ca ngir mu lewatal doomam ja mu nangu ndigal la ay waajuram nangu ndigal muy waajuram bu jigéen moom mi nga xam ne mooy doomam it mu nangu ko ba yàlla wooteel leen lii nga xam ni mooy sunu xéewal ñun te mooy tabaski wootee la ko am xar liñ mën a jàngate foofu mbokk yi ci jamono ji doy waar jamono joo xam ni dara du fi jóg ndax sunu borom subhaanahu wa taala day yabal ay yonante ñuy digle lu baax ak di tere lu bon bu demee ba yàgg mu jële leen fi indi fi li ñuy wax mu jaddit ñoom it ñu ñëw di yeesal di digle lu baax di tere lu bon ànd ak ay xaritam di ay awliya ñoom it ñuy digle lu baax di tere lu bon kon naka jëkk digle lu baax ak tere lu bon du fi jóg looloo tax doomu aadama ñu bind ko ci fàtte moo tax sëriñ bi lim tënk ci xutba bi génnul lu dul ñett yii te mooy yéene lu baax ak jëf lu baax ak wax lu baax loolu rek la tënk loolu rek daanaka mooy xutba bi mooy jullit bu ne war na fu mu nekk di yéene lu baax fas yéene koo jëfe fas yéene koo waxe kon boo ko defee ba noppi am nga li ñuy wax martabam jullit ñu nekk nag ci jamono joo xam ni ku ne daan na ko def waaye dafa raw ci jamono ji ñu nekk maanaam wax fàttali ndax doomu aadama moo bindoo lool dañ ko bind ci muy fàtte kon ñu di leen fàttali di leen delloosi na ko gaa yu baax yi doon defee mënul ñàkk ndax doomu aadama moo mel noonu li ko mën a fab bi li ko mën a tax mu sànku wala li ko tax mën a jaar ci weneen yoon wu bokkut ak wi ko suñ borom bindal dafa yomb lool rawatina nag ci dëkk bii di Touba nga xam ni ki fi suñ borom teg te mooy sëriñ Muntaxa yàlla na ko suñ borom yàggal lool te may ko ak wér ak yéene yi ku ne mën nga gis sa bopp ci mbir ci bopp ci jëmmam
amul benn julit wala benn taalibe amul ku am xaalis amul ku ko ñàkk amul koo xam ne si ni gone nga wala mag wala ngay jigéen sa jëmm munoo ni gis naa sama bopp ci sëñ Muntaxa maanaam saa boo de yàlla dogalee ngeen jàkkaarloo di nga yëg ni jëmm ngi nii joo xam ne ku jox doomu aadama ak ku jox doomu aadama waruwaay rawatina na nga nekk taalibe sëñ Tuubaa ci wetam kon kooku mbokk yi ana lan moo war a dox suñu digg ak moom ci bu diglee ñu def bu teree ñu bàyyi. xam ngeen ne ku mel noonu ku ko am ci jamono jii nga xam ne lim njëkk a def fii rek ngay ñëw ci Touba gis ñu ne la am na jëmm joo xam ni ku xam li université di maanaam toll ci adduna bi ak li mu symbolisé ci adduna bi nga gis ni maanaam sëñ Touba ñaanam nga yàlla dogal mu jaar ci moom ba matale ko te mooy université bii sànce bii kon kooku bëgg na nit ñi xam waaye bëgg na nit ñi xam ba noppi nangoo jaamu yàlla te dem liggéeyi kilifa gu mel noonu nag ku ko am mbokk yi war nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon ñi ngi fàttali mbokk yépp ni am na lu muy tuddee wormay Touba ñu gis ni nag wormay Touba da nga koy tàmbalee ci taalibe bu ne nga xool yow sa jëmm ak sa bopp loo defal sëñ Touba yomb na lool ci dëkk bi bu xéewal yépp ubbi ko fu ne maana sa Allah xéewal yépp di sotteeku waaye ñu dem ba gis ci ni maanaam li mat a bàyyi xel mooy xéewal yooyu mën naa indi waale ak mbew maanaam xéewal gu bari fu mu dugg ci nit su doomu aadama bi fexewul bëri ak bakkanam mbewte mën na caa topp kon nag ñi ngi dénk suñu bopp di leen dénk di laabire suñu bopp di leen laabire ku ne am na ci taxawaay boo ci war a taxawaay te mooy wormay Touba taxawaay boobu nag weesuwul ku ne jërul sax moom mu di ko wax na ko fàttali ko ni ko ñu baax ñi jóge woon jël na ngeen gis ko yéen ñëpp it mu toog ci jataay fàttali Touba nan la bëgg mu mel ni yemu ci it mu jël li ñuy wax njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi dénk leen ko waaye sax mën nañoo bañ a yegg ci ñoom dafa mel ni dénkaane li bi mu jógee rek ci képp ku xam ni da nga ne woon damaa ñëw jaayante ak sëñ Touba wax ko ni ko loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon wiññeeku nag ñu topp ca di la gërgëral di la yoru yat wala ñu di la fitnaal loola mën naa ñàkk ci koo xam ni la nga waxoon dëgg la ci yow loolu nag ki ko man mooy ki nga xam ne xam na ni am na masuliya bu rëy rëy loolu mooy lan ku ne ci ñun am nga njaboot tàmbulee ko ci sa kër kenn ku ne la nga gis ci sa kër te mu naqari la balaa ñëw ci penc ma jéem koo dindi ngir jàppale ci Serigne Touba man nga ko doo ko bàyyi nag ba ca mbedd ma sax ci sa kër ngay tàmbulee yow ci sa bopp yaay njëkk a defar yow borom kër gi sa jikko defar saw melokaan xool lon nga mel maanaam bu Sëñ Touba ne woon cëpp ni tey ji dafa war a seet taalibe bu mu war a dëkkal wala bu mu war a seetlu doo am yaqiin wala doo am sikki sàkka ci nii kat man defar naa sama bopp ba wallaahi du ñëw ci ku dul man kooku nag ku ne yaa ko mën a defal sa bopp kon mbokk yi nañ bàyyi xel xam li ñu boole ak Serigne Touba ak coono bi nga xamee ni moom la jànkonte ak dëkk bi moom la jànkonte ak suñu jëmm yi ndax kat bu dul woon ak mooma neexaay bii ñu toog di lekk lu neex di sol lu rafet di yor oto yu baax dëkk fu ñu bëgg bu dul woon ak jëmmi kookee bala koo nit a wut loo jàmbaare bu ci àndul ci ñaanam gu suñ borom nangoogee mën naa jafe lool ndax ku ne ci ñun kenn ku ne xam na ni la suñ borom defal coono taxul nga am ko koo gis mu am yenn jàmbaar dañuy wax ni jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am kon nag sëriñ bi dimbali na nañ ko dimbali te dimbali loolu nag weesuwul lu jëmaat ci ñun ndax ñun rek la bëgg ñu mucc bëgg maanaam nag ne ci àddina ni ko dénk naa la sama bopp àddina ak àllaaxira te yow dema goo ca àllaaxira fa nga ko gën a yaakaare sonal ko ci àddina ku ne war naa xool kooka yow yaay kan ak loo représenté sa digg ak Serigne Touba mbokk yi nanu bàyyi xel bu baax a baax a baax loola nag la mag ma waxoon dafa am lu xew loo xam ni yu ko jur du dara lu dul àddina maanaam xew-xew waaye yooyu yëpp kenn ku ne da ngay xool sa bopp natt ci sa bopp ba xam yow lan nga ci war a taxawee su dee lu sëriñ bi wax nga ne nañ ko diingal bu sëriñ bi joxee ndigal nga ni ndax moo wax gaayee ko wax loolu yëpp it war ngaa mën a xool te bu ñuy laaj maanaam yow da ngay commentaire sëñ bi waaye lépp lu ñuy laaj lu jëm ci sëñ bi amaana sax maa ngi yow yem ñooy mujj a joxe wala bu ñuy joxe sax du am solo waaye balaa mën a am rek sëñ bi daa wax ñu di ko jàngat naan nii la ko waxee wala nii te bu wootee ngir jëf amaana ñoo xam ne maa ngi ñoo may yem ci jëf ji nga xam ne bu jëf taxawee moom dëgg-dëgg du lu ñuy commentaire du ñëpp daw jëm ca waaye bu wax jotee wala sëriñ bi wax ñëpp di ko xalaat ni ko nii lañ ko waxee te Touba sunu dëkk la comme sunu dëkk la te dëkk bi li tax sëriñ bi sanc ko yaakaar naa ñaan gu nangu gi am na bu dee ay daara yim ci ñaanoon suñ borom ñaata junni daara ñoo fi ne bu dee ay jumaa it yaakaar naa la mu waxoon ni ñaan naa suñ borom mbooloo moo xam dañuy sax di dundal waxtu juróomi wax koñ boo fi dem fekk fa jumaa fekk fa jàkk kon ñaan googu nangu na li ci des nag muy saaxir si ñun ñoo ko war a matale kenn wërta gis sa bopp kenn ku ne ci ñun xam na sa bopp dugal sa néeg nga tëju ne man maay kan
man maay jullit bi ndax maay taalib sëñ Tuubaa bi mu bëgg ndax man maa ko defal lii ndax man maa ko defal lii xalaat nga xisaab sa bopp kooku ku ne war na ko ma defal sa bopp buñ ci jógee nag njaboot gi nag ñu jàngal leen waaye bu ñu leen jàngalee ba noppi nag ñu yar leen ndax jamono jii bu njëkk dafa amoon li ñuy wax jàng ak tarbiya maanaam nga yóbbu sa doom ca daara ja ñu jàngal ko ba pare yar ko loolu sëriñ bi jaar na ci mag ñi fi bari jaar na waaye xam nga dafa mel ni jamono ji xaw naa jafe léegi ndax jot gi ndax xale bi da nga koy wax ne jàngi alxuraan mu mokk bu ñu bisee nekk ci kër gi gaaw a màgg loolu sut la yow miy waajuram boo ko jaaraliwul nag ci coono bi nga jaaroon wala coono bi yoon wi baaxoo li koy këf mooy téléphone yi li koy këf mooy média bi li koy këf mooy ñun bokkalul pas-pas te ñun mbokk yi ñi ñu bokkal pas-pas bariwul ndax ñun dañoo am loo xam ne ñoo ko gàllu suñu bopp ab julit lañu di ay julit lañu doon yàlla sàkku na waaye ci biir julli gi nag dañoo gis koo xam ni dañ ñu ko yaa ñu doy addina ak àllaaxira muy al murid googu nag volontaire la ku ne yaa ko defal sa bopp yaa xool kala doy nga dem ne ko jébbalu naa ba ngay jébbalu ci moom loo ko wax loo ma digal ma def loo ma tere donc ko bàyyi ñenn ñi sax di dooma séen ci loo may tere kon bu ñu demee nag ba sëñ bi coono woo saa buy discours ngeen dégg ko mi wax ci dëkk bi di wax ci taalibe yi te moom la ko war mu ne ci mënoon a wutal boppam Sëriñ Muntaxa ku ne xam ne ni mënoon naa fàggul boppam man de mën naa seede ci li ma xam ci lu mu néew ci luy jaar ci loo xam ni daf koy jaarale ci lépp loo xam ni lu nit war a wut la du ko fàggul boppam dëkk bi rek wala njabootu sëñ Tuubaa gi mosuma dégg koo xam ni day wala xaw ma ko yëguma koo xam ni dox na ci yitte joo xam ni ba mu koy dox sëñ Muntaxa tax déedéet lu muy dox ci lu mu mën di doon ak foo ko séen moo xam ci réew mi moo xam bitim réew Tuubaa ko tax a jóg taalibe yi sëñ Tuubaa yee ko tax a jóg su ko defee nag ñu góorgóorlu bu baax te nangoo liggéey ndaw ñi ñu daw dem liggéeyi nit ki da ngay dem liggéeyi soo bëggee boo bëggee maanaam li ñuy wax bul xeeb benn liggéey foo seen ab liggéey te mu baax te lislaam gërëm ko nga daw ca ndax Tuubaa li fi amoon dafa mel ni bu njëkk ku ne xam na ni suñu mbokk yi nekkoon bitim réew alhamdulilah dañoo jàmbaare woon macha allah yàlla may leen waaye adduna moo mën a soppeeku ñu nekk bitim réew yanu ak kër boo xoolee dëkk bi ni mu bindoo environ dëkk bi kër goo fi wàññi benn da nga naan ab Modou Modou wala nga ca sës te ñoom ñëpp gis ngeen ni jamono mel ñoo daan yor seen i soxna yor seen i rakk yor ñeneen ak ñeneen ak ñeneen loolu nag dafa munta wëy li munta wëy nag ceel koo dakkal faggu sunu suba mooy lan ñu xam ni kat ay ndaw lañ te dañoo war a daw liggéeyi ñu dem liggéeyi ku lay dimbali ak ku la dimbaliwul boo dee liggéey du la jariñ dara bu la safurlaa bu la jëriñul te nangoo liggéey amul lu mu lay wàññi waaye soo nangoo liggéey góorgóorlu ci xëy ca bu la nit même dimbaliwul la ngay liggéey dana la jariñ kon nañ ci góorgóorlu bu baax di lancer appel boo xam nag maa ngi koy lancer ci sama mbokk yi nga xam ni xaw nañ tolloo daraja ci gis-gis ci dëkk bi da ngay gis léegi macha allah li yàlla dogal mooy ndaw dafa xaw a yàlla nañ gën a barkeel dañoo xaw a gaaw a màgg léegi te xaw a sakkante population bu ndaw ña demee buy ëpp ay mag te teewuñu leen a préparé ci jafe-jafe la ñuy jëm rek sànnante saagante xeex ak li nga xam ne dafa xew Tuubaa nga xam ni léegi ñëpp war nañ ci amum tiit kenn ku ne mooy li ma wax delluwaat xamal ndaw bi ni ko doomu aadama nga ab jaamu bi yàlla nga taalibi Sëñ Tuubaa nga waaye dem wut tul ñu ne nga takk ko wala nga naan ko dem fa ñuy màggale di daanu ba jam sa bopp faatu loolu it nit ñi war nañ cee delloo wat si waat nit ñi xam ni kat loolu kay wote màggal ga loolu tax koo jóg màggal ñaan la aku cant waaye dem fa nag ba jàmm nag ngir rek da ngaa tul wax dëgg yàlla loolu moom kenn xamul lu mu nuru kon nag loolu yëpp ndaw ñi ngeen bàyyi ci seen xel te ngeen góorgóorlu wan ma sa àddina wan ma sa réew nan lay mel ëllëg boo ma bëggee wan ma sa ndaw yi tey rek kon ndaw ñi góorgóorlu leen loolu ma doon wax ci dagg ñi nga xam ni yàlla may na leen am koom te ñu ne ci dëkk bi ñu xam ni commerce rek baax na waaye ñëpp mënuñoo nekk ci commerce nañu fi fexe wut lu ñuy wax ay usine dimbali ndaw ñi ñu dem liggéeyi am nañu ko man buñ amoon nag lu leen occupé ñu war a dem liggéeyi xëy 8 heures di wàcc 18 heures boo ñëwee di nga tal leneen lu dul yàq wala ngay tar leneen lu dul dugg te koo seen muy dem muy ndaw ak mag bëgg na lu ko jariñ kon ñi ngi lancé appel bu baax ko fexe nag ba koo man di doon ñu fexe ba sànk loola sa dund yàqalal sa adduna ak ci nu ñu la ko mën a yàqale réccu rek a ci dege man baa anuuran bi du jaa fasa yandamu loolu la sëriñ bi wax ku jaay sa leer jëndee koog lëndëm da nga réccu bul nangu kenn ku la jaayloo sa leer xamal ni doomu aadama nga xamal ni yàlla la bind xamal ni ndaw nga ba nga tolloo ci war a jàngel ba nga tolloo ci war a am métier amal métier ba nga tolloo ci war a liggéey dem liggéey ñoo ngi jégglu ñëpp di jox nuyoo beeg cant gi sëriñ Afia mu joxal ñu kilifa diine yëpp di jégglu bu baax jubluñ ci dul an nasiha laabire rek ndax loolu may wax lépp jikko yooyu yëpp ci man mii la ëppee kon maa ngi jégglu bu baax di ñaan sëriñ Afia yàlla suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem jullit ñi fajal ñu suñuy aajo ndax jullit bu ne yaakaar naa li nga bëgg mooy say aajo faju yàlla nañ ko suñu borom fajal jéggal ñu suñuy bàkkaar may ñu xéewal goo xam danañ ci mën a amee lu ñu mën a suturloo ak suñu njaboot ba duñu mën a tal kenn duñu mën a yàq duñu mën a jëfandikoo dara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu